a'udhu billahi bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñëw nañ ci suñu ñaareelu leçon ci suñu tawxiid bi nga xam ne ñu ngi ko jël muy mawaahibul qudus fi nazmi nasri cheikhina sanusi te cheikh ahmadu bamba def ko ñu war a tàmbalee tey nag ahmadu man bu'isa mu ne ahmada man ahmad ba nga xam ne bu'isa yónni nañ ko bil qur'ani jox ko alquran wa afhama alquran jooju wedem loo alkufaara yéefar ya bil burhaani ci lay nga xam ne bi ñu joxe sallallahu alayhi wa sallam alquran rek yéefar ya dañoo wedem ndax yenent suñu borom nee na ko wax leen ñu indi benn saar wax leen ñu indi fukki saar wax leen ñu indi téere bu mel nii waaye loola yéefar ya lott nañ ci wa alihi ak waa këram wa sahbihi ak àndandooram wal ummati ak xeetam min kulli muqtadin ñel képp kuy roy li yawmil ghumma jëm ca bésub njàqare ba yawmal xiyaam ku nekk fekk suñ borom joxeegut ay dogalam ku ci nekk da ngay am jàqare moo tax ñu koy tuddee yawmul ghumma ndax yow mu bëri na lool ne ko suñu borom dàkkantale te dana ci ñëw ba ñaar ba ñett ci leçon bi incha allah mu ne maadaama fekk mu ngi sax su dalili boromuk tegtalooga bi tawxiid yi ci tawxiid fii nag dana fi wax ñaar yu jege dégg nga yafooqu di féete kaw za jahlin boromuk réer wa za taqlidin ak boromuk roy kon muqtadin ak taqlid lépp roy lay tekki waaye ana lan la ñu wute muqtadin kiy roy ta xam fi muy teg tànkam la taqlid mooy ki naan tël dégg tëll rek na damm na mooy ki nga xam ne non seulement mi ngi toppandoo waaye li muy toppandoo amu ci benn firnde mënu la cee jox benn dalil mu ne kon ki nga xam ne dafay topp tawhid suñu te di ko toppee ci ay adilaat ay tegtal moom moo gën moo féete kaw aji réer ji ak ki nga xam ne day dégg tëll rek na damm na pour dégg gën a gaaw wa ba'd gannaaw loolu fal ulumu xam-xam afdalu moo gëm tilaat ci ak ndono xam-xam nit ki lu mu am ci ak ndono doonu xam-xam ko gën wala mu jàng xam-xam ba am waaye gannaaw bi mu amee xam-xam nag moom moo gën fuuf moo gën a riisle waa ji nga xam ne daa doon na ay gëléem wala mu doon na ay alal wala lu mu mënti doon ci am tamuy ndono ka doon na xam-xam moo ko gën a riisle ka jàng ba am xam-xam moo ko gën a riisle ak tilaat mooy donno goo xam ne gu riis la wa xayru ma ak gën la nga xam ne allahu yàlla afaat dana jëriñ bi ca loolu al abda jàmba xam-xam mooy li gën a gaaw loo xam ne suñu borom gis nañ ne dana ciy jëriñee jaam bi dégg nañ ko lakinama waaye a tawxiidu tawxiid xayrun moo gën zuxrin li nit di làq maanaam nit ki gis nga jékki rek toog ñu ne ni nga ko gis mu toog am na lu mu dëxañoo lu nit di dëxañoo ba toog ak loolu rek mbokk yi tawxiid moo ko gën kon wéetal yàlla daal toogaale wéetal yàlla dëxañoo ko moom moo gën li sax sin ci jëmm ji fil xabri ci bàmmeel wa fi nasri ak keroog buñ teewee ci kanam suñu borom bés ba nga xam ne kenn ku nekk da nga gis sa morom di génn nit ñi mel ne ay saqareñ ñi mel ne ay njéeréer laannahu naka moom yughni dana jëriñ an ghayrihi ci kudut moom wala bi dunihi waaye déet walis moom yufiid mu jëriñ ilmun xam-xam ja musjala ci lu mën a doon walam yara te gisul al ak yaasu way xam ya taalifan génn taalif ata boo xam ne indi na fiihi ca moom ka mislima comme lu mel ni indi na ko sanusi imam sanusi asbata ci lu sax borom xam-xam yi daal yër nañ téere yi waaye gis nañ ne tawxiid gi imam sanusi indi te jàngale ko ci téeram bi dara gënu ko doon tawxiid boo xam ne si nii bu am njëriñ la te bu leer la incha allah min ajli za loolu nag moo waral saala laaj na ba'du talab yenn taalibe yi nazmi ne naa wëy lahu ñeel téereb sanusi bi li kay yanaa la ngir ñu am matlab la ñuy sàkku ndax mu gën a neex a mokkal fo xumtu ma jóg musri'an ci lu gaaw ahmadooy wax ilal jawaabi ci tontu ga mubtaxiyan may sàkku i'anata tawaabi ndimbalu ki nga xam ne mooy atawaab suñu borom atawaabu rahim ci turam yi la bokk tawaab kon aji nangu tuub ji ma jóg di sàkku ci moom ndimbal
wa jaa nii dikkee na ma wa jaa nii mu dikkee ma min rabbi bàyyi ci sama borom kulla kawnin min rabbi kulla kawnin borom bépp jamono bépp àdduna bépp étoile boo xam ne ni tan fay dund wala la soof suñu borom mu def ko fa muy ka samsi wal ardi wal xamari wa xayrihi yooyu noonu yépp dégg nga moom suñu borom moom kawnu yooyu subhaanahu tudd naa sella borom boobu naylu bil xayril awni moom rek am ngeen gi ndimbal naylu moo maye mooy am mooy maye mooy joxe bi xayri awnin ci ngeen gi ndimbal dégg nga xataa nazamtuhu dégg nga bu ma joxee nag ngeen gi ndimbalam yooyu xataa ba nga xamee ne nazamtuhu dinaa ko wëy nizaaman mu doon wëy woo xam ne jaamia dana dajale li kulli xayrin ñeel bépp mbaax ñeel bépp yiw kullu charrin lépp lu bon nag kullu charrin lépp lu ñaaw daafia mu défendre ñu ko wa rubbama bëri waane nag fi mawdiin ci bërëb azid ma dolli ca say an dara lam yakun boo xam ne nekkut fii nasrin ca weesarub sayqnaa sanusi ba li yan faa ngir mu jëriñ albalid aji gàtt xel ja mooy nilaar balid ci arab mooy nilaar samaytuhu tuddee naa ko mawaahibal qudusi may yu sell yi fi nazmi nazri sayqna sanusi ci kuwéy wesarub sayqnaa sanusi ga wallahu yàlla rabbuna muy boroom aadana ñi ngi muslu ci moom abat ba fow min charri seytaani ci bonuk seytaane wa xaasidin ak aji añaan xasad bu demee ba añaanam ga di ko lor nag dégg nga wa sarri xaasidin aji añaan nga isa xasad saa yu fësaleeg añaanam ga wa sarri xaasidin ak mbonuk aji añaan xasad saa yu demee añaan ngay di lekk xolam wala muy lekk ay jëf yu baaxam nasaluhu maa ngi koy ñaan moom buur kaw na nizaami nekk gwile way junnatan di ab lay junnatan di ab défense junnatan di protection ani sa'iri ci li nga xam ne moom moo nekk sawara sa'ir wa sabilil janna nekk tamit yoonu àjjana wéy wi daal di mawaahibul qudus téere bii na doon téere boo xam ne ñaan naa yàlla muy fegal nit ki sawara waaye di ko teg ci yoonu àjjana wa an yakuna téere bi nekk xaalisan di lu sell min kulli ma ñel lépp loo xam ne yasinuhu wa an yajuru ni'ama ci lépp loo xam ne si nii indees na ko ci téere bi ak lépp loo xam ne si nii day xëcc ay xéewal lépp loo xam ne rek sunna lees na ko ci incha allah wa an yakuna mu nekk liya ñeel ma xayra zadin ngën gi yóbbal dégg nga xayra zadin ngën gi dollen fil xabri ci bàmmeel wal xasri ak bisub pang ba wa fii tanaadi ak bisub woote ba wa an yakuna mu nekk waaqiyan da aji fekk li kulli man ñel képp koo xam ne xafiza mokkal na aw fahima wala xam na min kulli fitan ci bépp ndaw mu doon loo xam ne bépp ndaw bu ko mokkal rek wala bépp ndaw boo xam ne jàng na ko wala mag sax mu doon loo xam ne da koy fegal ay fitna dégg nga bi jaahi ahmada ci darajay ahmad ash-shafi' muy aji rammuja al mu'tama wal anbiya wal awliya wal ulama ya sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy jubluwaay bi ak yeneen tiya ak waliya ak borom xam-xam yi incha allah kon lii moo nekk incha allah suñ leçon tey bi buñ dikkaatee ci suñu ñetteelu dars ñu dem ci li nga xam ne moo nekk muqaddima ba darsul xalil ilmul kasir wa kamilan kulla ma nanhu naqsuduhu wa hablana kulla ma naxtaar yallahu ñu fàttali leen ne lañ ci wax rek liggéey bi liñ ci bëgg mooy mu yaatu ba mën a jëriñ bépp doomu daara lu waaye mën ci yaatal ko na ko yaatal te def ko jaamu yàlla te fuñ ko fekk ci réseau yi te mën a abonné ñu abonné aimé partagé ba noppi fexe lépp rek tas ci doomu daara yi te yàlla na ko yàlla def mu lu jëriñ daara wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu